Roba reflex. Ñun de musul metti ba ñu naan poutine gel ma ñu ko ndeku vlat poutine xamna ñum démé dañ leen bay ci bir ya ko fa am jëlal ya jay sa ngor déssé wo dara ku ci pert ñom kenn kenn du ñu mën même bu ñuy pert amna ñuy laaj am lutax né ko prolifique mané leen jay sa ngor du tax ma génné son ougat na noni dundu fi bu ñu percé dañu ciabi buntu sa juko ciox la pour man dang ci am na tour yalla def fu ñu béré da bu ñexé babu yow ku jay sa ngor la ngay déssé xana nga fa bo wolu wul yalla noy wolo sa bop sa intérêt nga jital tax nga jay sa ngor gain bu jël ñepp bokku bokku def sa yefu bokku ñom ñoo di suñu nit ci ginaaw tuba bi lañ top ñom la seen compte fess li jënt wu ndé radio touru pour lekh ci ndab bi fi fo nga am loxo bu guddu fa kep ku jay resté woon jënde kok ak tunguru yeen mandé bu bari day wañi doole gor ñun gore ba xéde duñu jaay suñu ngor politicien bi ba fa juné ndax manifestation do mom du dé ay ku jay sa ngor lan ngay déssé xana nga fané mé do respect wa ku jay sa ngor lan ngay déssé yow fi ngay dé kenté do téxé ay ku jay sa ngor lan ngay déssé xana nga fané mé do respect wa ku jay sa ngor lan ngay déssé yow fi ngay dé kenté